gars yi meilleur chroniqueur siisu na de barke yow mal xuloo jël bazar gars yi meilleur chroniqueur siisu gars yi damaa bëgg a ñëw ci benn vidéo boo xam ne ndeysaan Abdou Nguer la le meilleur chroniqueur ndeysaan du Sénégal nga xam ni yàlla da ko nattoo ay fen mu fen ba association des malfaiteurs maanaam kuluna yi tabb ko le meilleur chroniqueur des kuluna ci fair play mais bu ma nee du Sénégal damay tooñ parce que Sénégal yaakaar naa ni ay baayam ci chronique ñoo fi nekk ay baayam ci chronique ñoo fi ne léegi gars yi Abdou Nguer dafa demoon benn émission site bi nu mu tuddati sax Sen Teranga voilà léegi Abdou Nguer dafa demoon Sen Teranga ndeysaan xam nga parfois y a des certaines questions day déranger léegi Abdou Nguer bi mu demee Sen Teranga gars yi dañ ko fa poser question boo xam ne ndeysaan da cee siisu xam naa ne di nga dee barke yow mal xuloo jël basar noonu rek lay demee gars yi manaan leen salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu ku kurise yàqam daa mel ni tey la ñuy woor de woor ngeen am ngeen jàmm léegi gars yi damay dem vaar damay jëli démb indi teg ci tey ñu déglu ji Abdou Nguer siisu nga xam ni da koo siisu foofee ca Sen Teranga voilà léegi wax na fa ay kàddu yaa ma gën a xam nga moom day siisu léegi gars yi dañuy dem déglu Abdou Nguer ci ay kàddu yu terre à terre yu xaw a kii rek daal di ñëwaat ñu indi ci ay leeral man moom xam naa bu fekkee lii ñu la wax ci plateau bi moo tax nga nokko siisu baye boo nga dee ndax xam naa ne ci lay dëkk Abdou wax ma looy bañ Abdou Nguer Abdou wax ma looy bañ man xërisatub kocc bi ma xam ko barke yow mal xëyam moo gars yi déglu leen vidéo bi ma ñëwaat. Abdou Nguer xam nga wax sànq dañuy wax ni dafa am ñoo xam ne ngeen jàpp ni dañ leen a fay ngir ñuy teewal Farba Ngom est-ce que ñu bari tamit Abdou ñu bari dégg naa ci ay chroniqueur ñu bari ñoo xamante dañ leen di tuumaal encore que ni Abdou que ni Farba Ngom dafa débloqué xaalis bu bari fay ay chroniqueur ñu koy défendre. man Farba défendre dajale leen pas moom la personne de Farba. waaw intermédiaire la. koo xamante ni bras droit am la moo yëkkati xaalis chaque semaine daal mu versé benn chroniqueur nangam benn vérificateur nangam ngeen toog di layal. boo ma ñemee chronique nangam ah. chroniqueur bu koy défendre. dégg nañ ci loolu man de ku ma jox xaalis ma lekk ko maa tey. ab jox nañ la xaalis si Farba Ngom pour nga def maa tey non mais jox nañ la xaalis laa bëgg déedéet xam nga loolu du débat bi fi mu nii yaa ngi bëgg a gëmloo ñiy seetaan ne Abdou mi di défendre Farba Ngom Farba da kaa jox xaalis. non yaa koy war a weddi. non yaa ko bëgg a non yaa ma ko weddi. non yaa ko fi dañ ma jox xibaar boobu dañ ma jox xibaar ay Abdou Nguer ak ñeneen ku la ko wax day ñu bari ku la ko wax day ku la ko wax day bu wax loo waaye non mais bul saaga non bàyyi mu seet mais mën nga weddi rek saaga ko man yéen a may génn ci yenn gaam yi ki la ko wax woo ko ne ko Abdou Nguer nee na da ngay ubbi lam cay teg nag nit ñi nañ ko xam nañu bàyyi bu nit di ñëw di wax mais lu nga bëgg ko nangul waa Sonko yi ma loolu moo ma ku ko wax day duul mais waa Sonko yi dañ leen a fay nga ne mais chroniqueur yi défendre projet bi mais ñoom ñoo xam mais da nga leen accusé dañ leen waa léegi ñoom ñoo xam nañ ko régler seen cas non yow da nga ne dañ mais buñ leen a la fay yóndoo yow buñ la jox yóbbante non dama ne yow da nga ne Ousseyn non Abdou xaaral da nga bàyyi tuumaal indi yóbbante da nga tuumaal ñee wala man damaa mérité respect xam nga lu tax non mais Abdou xaaral xaaral Ousseyn da nga tuumaal ñee waa diglu ma mais wax da la nga rek tuumaal ñee waa diglu ma yow wax da nga ne ñee dañ leen fay Ousseyn waaw dama la wax man damaa mérité respect xam nga lu tax man ay àdduna ñoo may seetaan ah bon waaw chaîne bii ma toog nit ëpp ma fi audience bu fi toog di indi yóbbante boo xam ne bokkul ci débat bi Abdou da xaaral ba ma daane bu la neexee nga wax man bu naree am polémique man damay jóg dem man fi nekkuma fi di polémique ak kenn dama ne non loolu mis naa ko xaaral ma wax la waa xaaral jóg dem en pleine émission xaaral wala ma wax menace la yooyu mis naa ko bu fekkee ay yóbbante lañ la jox neel borom yóbbante bi wool Abdou Nguer nga wax ko ko mais pas yow bul indi yóbbante lii yóbbante la boo xam ne ki ko wax ñemewuma koo wax nga ne xaaral ma jottali yóbbante léegi man dama ne fii dama fi mérité respect parce que chaîne bi dama lay wax ca kaw nit ëpp ma fi audience soo seedee bu dee 160 personnes yii fi abonné barke alxuraanu karim am naa ci 50 bugguma di toog fii ay nit di fi indi ay yóbbante indirect dañoo sekk liggéey ci jàmm ak salaam mooy benn ñaareel bi nag tontu bi mooy man Abdou Nguer bu ma bëggee xaalis am ko ñépp a ma bëgg pas may jël yóbbante di waxal nit Sonko ak Diomaye ak seen régime ñoo fi nekk di def yëfu jubadi ñun ñuy wax dëgg déranger leen ñu leen di jox ay yóbbante dégg nga Farba ku mu jox xaalisam moo tey d'accord xaalis ku Farba ku mu jox xaalisam moo tey waaye nag Abdou ba nga sañee yow toog fii nii ay ñoom waa parti au pouvoir dañu yónnee ay émissaires ñoom ay nit yoo xamante ne dañ leen a fay
ngir ñu préparer terrain bi communication bi du côté Farba Ngom. waaw am ci laa di n'est-ce pas. waaw donc lu l'autre côté ma wax la ko yow nga bëgg a. yow yaa ko wër ta wax yow. non mais damay poser ay questions en fait. poser wa question da nga yóbbante. non mais xaar non xoolal man utiliser baat yóbbante tey. non xaaral c'est-à-dire que yow li nga ma laaj utiliser baat yóbbante yow yaa ko yóbbante. loo xaaral dama yow yaa utiliser mu yóbbante am yóbbante man dama la laaj. dama ne la yow ni ngay tuumaal ñee pourquoi yow ñu laaj la ko yow moo la déranger ci tënk waxoon naa ko fi Aline Badara bi ma ko waxee ci kaaw Moustapha Ba nee naa la li nga ma laaj na gëj tey man homme d'affaires yi may défendre yëpp bu doon ku nekk jox na ma xaalis doo ma gis seen teraanga ndax du ma am seen jot. d'accord dama ne la man ay multimilliardaires laay défendre te mosuma leen a gis. d'accord mais question. léegi nag lii nga ma laaj moom la tey. waaw mais laaj waru la mere. waru la metti nag non mais waru la metti mais et puis bu xalaat ni yóbbante la man non attends mais Abdou nañu waxtaan nag Abdou mais da nga ne moom soo paree nga may ma wax mais boo paree nga may ma wax mais wax nga bëgg ma dagaat encore. dama lay wax sama léegi déglu naa la n'est-ce pas allez-y. lii nga ma laaj nii genre laaj yi na gëj tey rek militant Pastef nag wala responsable Pastef bu toog fii wax ko la ma koy tontu xam naa ko parce que li ma bëgg a tontu ki laaj bi tey jii bu doon keneen a ko wax li ma ko bëgg a tontu mënu ma la ko tontu yow parce que dama la respecté. d'accord léegi loolu moo tax na gëj tey à partir tey non déedéet Abdou sànq ba léegi nag ñu ngi si jàmm ñu ngi waxtaan si jàmm non xaar ma xool non kaas naa lu ma lay laaj ak lu mu doon laaj loolu moom du yow yaa may canaliser samay question non un journaliste a le droit de poser une question yow da ngay répondre wala nga bañ a répondre mais su ma la laajee par exemple boo tontuwul da nga naan tontuwuma ci question boobu après mu jeex en fait mais bul ne na mujj tey en fait loolu c'est des menaces Abdou amul mi bu toog si plateau bi ma am sañ-sañu laaj ko te du ma ko laaj li ma ko bëgg a laaj loolu dama la koy wax mën naa la ko laajaat ci nu ma neexee yow yaay tontu wala nga bañ a tontu amul benn problème Abdou Nguer ndax da ngaa bokk si chroniqueur yi ñuy jënd wala jënduñu la Farba Ngom ndax da laa fay wala fay loolu boo ma ko waxee da ngay mais dama la laaj Ousseyn boo ma ko waxee da ngay yaa may saaga de non si naa la saaga Abdou yaa te may damay rus ñi seetaan man maa rus ñi seetaan ñi ngay neexal nga war a baax Abdou dañuy waxtaan Abdou déedéet waaw dégg maa Ousseyn xoolal xam nga neen xam nga yéen seen problème Abdou non oui ma non c'est que yow plateau bi chaque jour ma wax la ko Abdou dañuy xooloo am na daal dama daal juwoo Abdou dañuy waxtaan Ousseyn man doo wuteeg man bës boo ko amul ba tey doo ko am góorgóorlu nga jéem a gëm sa bopp bàyyi neexalaate léegi mën naa wax d'accord te xaaral sax léegi pour mu gàtt gaaw weer bi tay la lan weer bi tay la première xaw ma tay la deux xaw ma tay la première tey mooy mujjante sama émission fii d'accord waxal xaaral non mais attends mais loolu concerne ma non li ngay wax ni non Abdou li ngay wax ni wala yow mi waaw non Abdou xaaral wala yow mi dootuma def ak yow émission fii bu ci directeur d'accord ñu continuer su ci d'accordul Abdou dama lay wax benn mbir bu yow moom tey laay mujj def waaw dama lay loolu leer na mais boo paree nga même ñëpp ngi may déglu boo paree nga même Lamine du lekk moroom te ñorul tamit Abdou da nga wax ñaari wax yu am solo foofu daal laay Abdou Nguer da nga wax lu ñaari wax yu am solo noonu xaar je vais essayer de me retenir man dinaa jëm retenir sama bopp mbokk internet yi may seetaan dinañ ma déglu dinaa retenir sama bopp ndax bu dee ñaaw Lamine aw xaat gënoo ma ko def dama rus ñu may seetaan ni nga jàppee ne ay kilifa ñoo lay seetaan man noonu laa xamee ni ay kilifa ñoo may seetaan soo ma taggee daaw ren nga xas ma loolu amul problème est-ce que comprendre ay buzz yooyu nekk ma si liggéeyu ma pour yow damay liggéey pour sama bopp pour sama carrière su ma amee samay sources yu ma jox information ni Abdou Nguer dañ ko fay pour muy xeexal Farba Ngom su ma ñëwee dama ko koy laaj Kanta da ngay toog ak man menacé nga ma fi lu dul benn du ñaar Abdou Nguer taxaw nga fi en pleine émission nga ne ñi la fi doon tëkk dañ leen a dàq man maa siy topp kon sa yéene moo nekkoon ñu dàq ma seen Teranga TV amul du ma ku ñuy dàq du ma journaliste bu ñuy dàq fii bu ma fiy jógee maa fiy jëlee sama bopp mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci seen Teranga TV bon Abdou Nguer nag quitté na plateau bi comme ni ngeen ko gisee parce que dañu ko posé question boo xamante ni voilà comme ni ngeen ko constaté bëgg see tontu et que voilà moom tax na mu daal di si mer et jàpp naa ne un bon débatteur n'importe quelle question war nga ko mën a am courage affronter ko même question bi lu mu danse parce que de la même manière dañ lay bàyyi ngay toog fi di tuumal ay nit di leen di laaj naan diw dañ leen a fay yow ñu laaj la question bu simple mooy Abdou Nguer ndax dañ la fay pour ngay défendre Farba Ngom mu merci ba bu dee plateau bi et menacé encore comme ni ma koy faral di waxee moom junj na ko léegi mais malheureusement da koy junj ba pare xamul wax bi ndax nee na koo xamante ni xamoo nu ko ndeyam ak baayam bootee ak nu ñu ko ngembee kooku da ngaa war a tey si ay mbiram toog. lan moo tax le meilleur chroniqueur du Sénégal noqa delloo avance ci fair play Abdou Nguer wax ma looy bañ ma ne xëri satub koc ma ne Abdou looy bañ Abdou va te faire foot Abdou Nguer looy bañ Abdou Nguer ma ne ba xam da ngaa bokk ci chroniqueur yi Farba Ngom di fay da nga koy bañ question boobu da laa touché parce que da ngeen a jaay seen ngor da ngaa bokk ci ñi ñuy fay neel waaw wala déet rek parce que journaliste bi am na droit poser la question bu ko neex soit yow yaay tontu
wala nga bañ a tontu mais journaliste bi moom ci boppam am na droit laaj la question ba ko saf parce que ba ngay jóge sa kër di ñëw ci plateau bi néewuñu la Abdou Nguer boo ñëwee de thème nangam la ñuy waxtaane da ngay ñëw ba plateau ñun la waa tey lii fi nekk lii la ñuy waxtaane kon ci biir émission journaliste bi posé la question ni la Abdou nga ni ko naam mu ni la ba xam da ngaa bokk ci journaliste yi nga xam ni Farba Ngom da leen di fay tee nga ni ko waaw wala déet waaye dalaa metti parce que da nga koy dund li ngay dund da ngaa yaakaaroon du ma sa feeñ day feeñ sa feeñ yu métti yi nga nekk ci plateau yi da nga koy wàññi Abdou on a touché doo car rapide doo bis te li ma gën a métti nag mooy booy bi yaru na yow booy bi di wax ak yow nga naan ko ay duul ak merde fessier yaru na te fanaanul sa ŋaam yi tëgg la mbéj ba sa kus gi tàng jër non Abdou Nguer booy bi mere naa ko barke yow booy bu yaru nga dajel yow yaay kan Abdou Nguer yow yaay kan booy bi wax na dëgg parce que bu ngeen seetloo ci biir waxi booy bi nee na ko c'est pas la première fois nga may menacer naan ma boo maytul nan la dàq noonu la demee parce que à l'époque jamonoy Macky Sall ñoom chroniqueurs yi APR yi benn directeur u site du nangu nga leen di humilier en pleine démission wala nga leen di dugal ci yenn question yoo xamante ni dañuy am ay problème ña moment yooyu benn journaliste bi ko fi daan def ñëpp lañ yóbbu au frigo jamonoy frigo yéen a ngi koy fàttaliku moo tax waa ji nee na ko Abdou Nguer c'est pas la première fois nga may menacé naan ma nan la dàqulu du yow yaa may dàqulu wax na ko dëgg parce que bari na ñoo xamante ni dàq nañ leen ci télé yi ak site d'internet yi grâce à genre Abdou Nguer gii ak ñi mel ni moom te du car rapide du bis nee nañu mooy meilleur chroniqueur du Sénégal ñu poser la question mais où est la professionnalisme chaque jour nit ki ñu poser ko question en pleine d'émission mu wër ko ni question bi arrangé wu ma ça me dérange mais dama naan bref loolu du ma ci tontu lan moo tax doo ci tontu parce que journaliste moom foo nekk du ma ci tontu dina ne lan moo tax nangu wëccee tontu nga canaliser wax ji mu sote ko dem ci leneen waaye Abdou Nguer da ngaa siisu wane sa jikko lu la metti c'est parce que lim la wax moo nekk ay waxkati Farba Ngom ngeen far force ay waxkati Farba Ngom ngeen ci wa zaahiran ak wa baatiman te li nga toog ci plateau wax ko booy bi barke yawmal xiyaam bu la ko chroniqueur Pastef laajoon en pleine démission nga ni ko duul comme ni nga ko waxee booy bi da lay noq ah man de boo ma ko waxee ma noq la barke yawmal xiyaam bu ñu toogee émission ma ni la Abdou Nguer nga di ma naam ma ni la ba xam da ngaa bokk ci waxkat yi APR yi nga xam ne Farba Ngom da leen ni fay nga ne ma duul wala nga wax li nga wax ne da ngay saaga barke yawmal xiyaam ma noq la en direct ma ñuus la en direct barke yow mal xuloo jël basar wa ilaa yow nga ñuus ma en direct maanaam di nga ma noq man boo ma saagaa dama lay noq en direct wa ilaa nga noq ma en direct li ñuy wax sa manque de professionnalisme mi ngi nii avec ça ñu ni yow yaay meilleur chroniqueur du Sénégal ma ne ko foo ko jëlee loolu ndombal tànk ku la ko jox ak yooyu dossier ko kase dara nga xamul li ngay bañ laa lay delloo Abdou Nguer bokk nga ci ñi nga xam ne waa APR dañ leen di jox xaalis ñuy wax da nga koy bañ wax ma looy bañ ak lan ngay bañaat noqul fële Abdou Nguer doo car rapide doo bis va te faire voir pour muy leer dama ni bokk nga ci waxkat yi nga xamante ni waa APR dañ leen di joxob xaalis ñuy lay ko ratatati beneen bi ci topp nga ni Farba Ngom parce que sa biir kàddu li nga wax parce que émission ba yeggul dama ko bëgg a yeggale parce que fii lépp continuité la fii état sax continuité la émission baa dagg moo tax ma koy yeggale nii ci faire pelle waaw ku corriger yaa xam te booy corriger ma lay noqoy Abdou Nguer comprendre nga dégg naa say biir kàddu nga ni Baye Farba bi ñu ko jàppee moom nee na nangu naa garanti nangam nangu naa garanti ay këram Tahirou Sarr nangu naa garanti alalam nga ni lan moo tax juge bi wala lan moo tax Baye juge d'accordul ci loolu Baye juge du ci d'accord xam nga lu tax moo tax man la Abdou Nguer sam xalaat ak sam xel daa yaawul xam nga ni suñ tool yi ci mbaan ay hectares Baye Tahirou Sarr sàcc ko ni ko tuñeet rek ba pare wut ni ñu koy waxatee sax titre foncier ni tuñeet suñuy hectare mbaan nga xamante ni sobleeg pombiteer fa lay jógee mbaan la Baye Tahirou dem ni tuñeet suñuy hectare ba pare wut titre foncier ñun yoon jàpp Baye Tahirou ni ko Baye Tahirou alal ji nga sàcc fay ko mu bëgg ñoo garanti waat suñuy kër terrain yi nga xam ne ñoo xam moom la ñu bëgg a jox garanti te terrain yi moom dañ koy nangu far force loolu suñu alal la
man nooy ma yéen nokku leen ba looloo tax bàyyi juge ni du laal looloo tax boo déggee ñu bari naan lan moo tax juge bi jëlul te bàyyi déedéet juge du jël du bàyyi la nga xam ne alalu askan wi la askan wee ko moom loxo bi la ci juge di teg en attendant les événements la ñuy fay leneen la lu bokkut ak terrain yi ñoo ko moom doo sàcc sama alal ba pare ñu laaj la suñu alal nga joxaat ñu suñu alal garanti déedéet beneen alal lañ soxla bu dul alal bii ku corriger yàqamte Abdou Nguer looy bañ Abdou Nguer da ngaa bokk ci ñi farba di fay ñooñ ngay loolu ngay bañ ay noq ca xaj booy bi yaru na booy bi la invité non booy bi yaru na barke yow mal xiyam bu doon beneen journaliste ay booy journaliste yi dañoo ker buy ñoo ker du entraîné duñ sport Sénégal laa gi journaliste toog plateau lay wàcc dem tëddi nga ni boo entraîné woon Abdou Nguer mii ngaamam bii boo ne ko yóot bu la nee dur boo ne ko tajj day pup am ci birit waaye doo ko def naan ko waaye Abdou Nguer bu ma waxaat loolu moo man yi cim mais tamit raamata mbere naa torop ak sa yaram bu bari mu naan Abdou Nguer bu ma ko waxaat cim taj nday nopp bi ci ngaam bi ngay fanaan parce que yow mal xayam mu toog 1 mois 15 jours def émission ku corriger sa bopp voilà la chance élevée